ca mbokk internet yi ba tey rek ñu ngi li nga xamante ne moom mooy suñu série micro trottoir bi nga xamante ne ci lañ nekk fas yéene rek waxtaanee li nga xamante ne moom mooy élection locale yi ñu fas yéene itam waxtaanee tànneefu maire yi naka rek la war a demee ñu ngi fi tase ki nga xamante ne moom la ñuy wax Ndiaye yaakaar naa bu ngeen ko gisee rek ni mu solo appartenance am feeñ na daal di ne wane lépp Ndiaye laataa ñoo commencé dama lay bàyyi nga nuyoo mbokk internet Thiès Info. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñoo ngi leen di nuyu mbokk internet yi ñu jël loxo bi di ko teg niveau bi di ko teg seen loxo yow soxna si suñu doom baay je crois que soxna Roqe Ndiaye ak sunu frère bi nga xam ne moom yàgg nañoo liggéey ak moom vraiment Adama Ndiaye di nuyu Thiès waa yëpp Sénégal adduna bi yëpp. macha allah nuyoo bi am na solo Ndiaye comme ni ma ko waxee samay njëlbeenu wax élection locale yi ku nekk xam na ne suñu digg ak moom daanaka ay weer képp la jamono ji candidat yi ñoo ngi jógee fu nekk coow li itam nee na kur fii ci biir Thiès ak Sénégal wërngal képp li nga xamante ne moom la am en village la comme mooy tey candidature maire naka lañ ko war a tànnee ndax askan bi moom la ñu war a bàyyi libre mu population bi nga xamante ne nii gestion bi ci ñoom lay impacté directement ñu tànn seen maire wala tey ki nga xamante ne moom mooy président ñi nga xamante ne ñoom ñooy candidat yi nekk ci coalition am daf leen a war a jiital mettre leen en avant. waaw sant yàlla bu baax pour mën a tontu sa question bi ndax ni mu daan demee bu njëkk booba population bi da daan voté ba pare conseil daje indi leen koo xamante ni bi gënalu leen mais bii ñu jëm nii incha allah ci 2022 bi bokkul changé na suffrage universel direct la mooy population bi moom mooy tànnal boppam ki mu bëgg mu jiite maire mooy lan tous les 552 maires communes yi nekk Sénégal ak ville yi nga xam ne moo fi nekk muy 557 yëpp tête de liste ya ñooy doon maire ya tête de liste mooy doon maire mooy lan commune Thiès Nord bi ñu nekk nii tey bu fekkee dañoo def tête de liste Benno Bokk Yaakaar exemple na fa laa bokk man ko wax monsieur X la lañ fa teg population commune Thiès Nord dinañ xam ni kii nekk seen tête de liste si liste bii moom lañ bëgg mu nekk seen maire moo fa nekk su fekkee bëgguñu ko Soxna Roqay bi nga xam ne moo nekk si beneen liste ba moom la ñu woteel yi xam nañu kii bu gañee mooy doon seen maire kon léegi mën nañ ni askan wi lañ delloowaat moomeel bi askan bi lañ ko delloo ñoo ko tànnal seen bopp kon léegi képp koo xamante ne bi yaay jiite tête de liste xam nga ne bu sa liste gañee yaay doon maire kon léegi askan bi delloowaat nañ leen baat bi léegi su ñoom la desee par contre bu fekkee nag deuxième question bi ñun ñi nga xamante ne bi dañoo nekk Benno Bokk Yaakaar bi nga xamante ne bi président de la République Macky Sall moo ko jiite élection yi di élection caaxaan président moom mooy tànnal boppam moom sa tête de liste booba nga xamante ne bi moom la bëgg commune booba gañeel ko effectivement parce que listu président de la République la Benno Bokk Yaakaar du coalition caaxaan coalition boo xam ne mi ngi exiger 10 ans kooku yombul ci Sénégal yaakaar naa moom dong moo ko fi amagul kon léegi ba tey askan bi mooy tànn de mais soit bi président di wax askan bi kii laa bëgg ngeen joxal ma ko maire bi kooku du n'importe qui ak n'importe quoi lay doon. li nga wax est-ce que du indi jafe-jafe si on considère li nga wax léegi askan bi mooy tànn mais président ci biir coalition am na moom mooy jël choix ni tey candidat bi laa bëgg tel gox mu nekk fa représenté ma fa. élection yi ku nekk xam na ne bi lay woon dafa am coppite ci ni ñu ko mën a tuddee muy coalition bu roog soow président li mu wax mooy waxtaan leen seen biir ngeen tànn candidat idéal bu fekkee tey ji président dafa bëgg tel gox x comme ni nga ko waxee sànq tànn fa Rokhaya réew mi Idrissa Seck ni moom kat Ndiaye lay tànn ba du indi coow ci biir. non pour defaraat wax bi ma defaraat si question bi doon la ko tontu demewul noonu maanaam Idrissa Seck président Macky Sall réeroowuñu coalition bi Idrissa Seck dafa ñëw dafa rejoindre ci coalition bi. Kaawu Thiès comme ni nga ko indil la ma indil la ko tontu si ko particulièrement Kaawu Thiès président Idriss Seck ak président Macky Sall dañ siy waxtaan parce que Idriss Seck moo doon gagné Thiès mais am na élection yoo xamante ne bi dem nañ ci dañ koo gagné exemple bi nga indi tey ñun bañuñu président tànnal ñun ndax bëgg nañ ko ndax def nañ ko 2017 te jig nañu 2017 président moo tëju bureau am tous les 45 départements moo fa teg titulaire moo fa teg suppléant te ñoo gagné 42 départements yëpp comme li muy def xam na ko ñun amuñu problème boobu kon les 552 tim nangu nañu mu defal ñu ko loolu mais bu dee Kaawu Thiès poste électif yi 5 la am na conseil départemental am na mairie ville ak ñetti mairie commune yi fi am échéance baax mooy suñu problème ak yeneen 12 communes yi nga xamante ne moo fi nekk ci mairie bu ne ka fa ne loolay problème mais nag ñun ci biir loolu lañ la président Idrissa Seck ak président Macky Sall danañ waxtaan bu ñu waxtaanee xool
ku nekk lan nga fay demee à part yi 12 communes ku nekk ba nga taxawee ba pare conseil départemental 12 maires yi ñun ñoo téye 11 yi kon war nañoo mën a jëlee gagné conseil départemental mën nañu koo jël maire ville Idrissa Seck mën na koo jël mais ñetti communes yi mën na bàyyi benn. ñetti communes yi mën na bàyyi benn ci biir ñetti communes yooyu ñu ngi xam fi nga xamante ne moom mooy commune Thiès Nord yow fi nga nekk fi nga dëkk tey ci sa xalaat ci jàngat bi nga xamante ne def nga ko ci yëf yi kan moo war a nekk ki nga xamante ne moom mooy le candidat idéal bu war a nekk à la tête de Thiès Nord ci élection yi. non candidat idéal duñ ko wax xamuñu ko parce que le maire sortant mi ngi fi am na bilan boo xamante ne bii moom moo koy après défendral boppam def na ko. am na ay conseils yoo xam ne ànd na ñoom ñu conseils yooyu am na si ñoo xam ne ñun Benno Bokk Yaakaar amoon nañu si ay conseils ñeneen amoon nañu si conseils ñeneen ay conseils ñoom ñaar ñooy équipe municipale bi sortant bi kooku leneen la léegi nag coalition la ñuy demee coalition bi ñuy demee nag laa lay wax ñun candidat idéal bi mën nañ ko tegaat moom en tant que maire sortant mën nañ ko tegaat keneen koo xamante ne feneen lay bokkaat ak loolu kii ñu waaye dama ne la ñetti communes yi muy nord est ak ouest président Idrissa Seck ak président Macky Sall la dañuy waxtaan la président Idrissa Seck joxe benn bi Benno Bokk Yaakaar parce que ànd dafa am lu koy rafetal parce que en 2012 7% la fay président Macky Sall amoon dañoo ànd di liggéey di xeex di ànd ak Idrissa Seck di dem ba fi mu ne ñoo ngi 43% kon loolu liggéey la boo xamante ni bii Benno Bokk Yaakaar liggéey nañ ko te président Idrissa Seck moom dem nañoo moom élection 2017 comme bi ma la wax léegi président Macky Sall tàndaloo ñëw Siré Dia nekkoon candidat ak Fatou Sène mais dañoo gagné président Idrissa Seck ci département bi kon Benno Bokk Yaakaar liggéey na léegi rek segam dañoo ànd pour ànd bi mën a ne mën a dëgër mburug soo bi laaw ñu valoriser ko loolu moo koy rafetal mooy conseil départemental ak benn commune ci ñetti communes yi da koy jox Benno Bokk Yaakaar loolu mooy rafetal ànd bi. loolu moo nekk sa jàngat bi nga bu ñu ñëwee ci li nga xamante ne moom mooy mairie Thiès ville yaa ngi tudd léegi ki nga xamante ne moom mooy Pape Siré Dia mu nekk candidat ci boobu la mairie yaakaar nga ni moom tey ji bu ñu ko tegoon ci bopp mairie boobu Thiès dina am xar kanam bu bees bi nga xamante ne boobu ba tey ñu ngi koy jooytu. xam nga soo gisee mu tudd Siré Dia dafa nekkoon candidat ci 2017 mooy li ma la waxoon mu deful boppam candidat président Macky Sall moo ko def moo toog bureau am bind turam is nga ba ni département bi Thiès Siré Dia mooy doon titulaire ak Fatou Sène suppléant yi nekk Ndiassé Ka ak Maymouna Sène loolu moo ko defoon dama ne la kii président munu ñun xam nañu ñun ñu ñuy politique nekk si biir dëkk bi xam nañu président xam na ñëpp dama ni comme ñu tegal ñun ànd nañu ak moom ci loola monsieur X ou monsieur Y. na nekk coalition APR rek. na nekk APR rek. non coalition ba APR rek na nekk coalition bi rek. na nekk coalition bi rek. coalition Mburok Sow. Mburok Sow waaw na nekk coalition Mburok Sow ñu gagné téyewaat maire yi Sénégal jëm kanam. ay ca mbokk internet Thiès Info comme niñ leen koy defalee seen micro trottoir ba tey ñuy wëy ñu ngi fii nag ci suñu doxantu bi tase fekk ki ñuy wax Assane Mbaye moom itam même question lañ fas yéene sekk ak moom ci li nga xamante ne moom mooy élection locale yi nga xamante ni suñu digg ak moom daanaka ay weer képp la Assane ñu daal lay bàyyi nga nuyoo nuyoog mbokk internet yi daataa ñu sóobu si waxtaan. waaw tout d'abord maa ngi lay nuyu di nuyu sa caméraman di nuyu PDG Sey Latir ak internet yi nga xam ne ñu ngi suivre Thiès Info à travers le monde. jaajëf Assane élection locale yi daanaka ñeenti weer suñu diggante ak moom tey jii candidature yi ñoo ngi jaabaajonge di fëlee fu nekk ma bëgg la laaj naka la ñu war a mën a tànnee maire ci biir dëkk ndax askan wi nga xamante ni ñoom ginnaaw ba liggéey bi ci ñoom lay impacté ñoom ñoo war a tànn seen candidat bopp wala ki nga xamante ne moom mooy président à travers candidat yi nekk ci coalition moom ñooñu la war a samp jiital leen. tout d'abord li may njëkk a wax rek man jàpp ma ni sax élection yi ñeenti weer a ci des. pour man ñu ngi ci élection yi parce que soo ci dindee li des fii ak nawet beeg màggal ak gàmmu nit ñi duñu tal waxu politique soo ko ci génnee rek daanaka da ngay dugg droit ci biir élection yi avec Coupe d'Afrique yi di ñëw ak yooyu c'est un peu compliqué pour man nag nit ñi base bi ñoom ñoo war a tànnal seen bopp muy la base politique suñu tànnee ñu di exposer que askan gi ñoom ñu tànn ci ñi ñu leen proposer kan moo gën ci ñoom. yaakaar naa ne tànneef bi noonu la war a nekk su ma juumul waaw sama xalaat bu gàtt daal par rapport à ça nag ñun à ce qui me concerne man
sama jëmmi bopp muy la ville de Thiès bi nga xam ni dafa ëmb les 3 communes ak commune bi nga xam ni man résident laa fa muy la commune de Thiès Ouest man mën naa faa joxe sama avis en tant que homme politique en tant que citoyen man sama tànneef au niveau de la ville mooy Pape Siré Dia. le président lan moo tax Pape Siré Dia. li tax loolu mooy ñun dañu ñëw dans une coalition mburoog soow boo xam ne au sommet la am mais à la base amagul dara amagul parce que masuñoo toog réunion masuñoo waxtaan masuñoo àndandoo def une activité ensemble. donc mburu meeg soow mi jaxasoogul daal ci biir gox yeeg goxaat yi. jaxasoogul mburu maa nga ca boulangerie ba soow maa nga ca pëlu soow ba xaw ma nag Idrissa Seck ak Macky Sall kan moo ci yor boulangerie bi ak ki yor paanu soow bi mais ku nekk a ngi téye sa yëf ca Ndakaaru toog fa ñun à la base nag gisuñu mburu ak soow la ñu gisoon la ñu gis ñun ñiy lekk mburu la ñuy lekk ba tey ñoom ñiy naan soow la ñuy naan ba tey léegi nag ñun bi ñu àndee dans une nouvelle coalition mais ñun suñu leader muy le président Macky Sall dafa jël ay institutions xañ ko njabootam jox ko Idrissa Seck jël ministère de l'économie numérique xañ ko doomu Thiès jox ko doomu Thiès jël ministère de l'élevage xañ ko doomu Jolof joxaat ko doomu Jolof loolu pour lan pour ànd bi sincère pour ànd bi dëgër donc ñun suñu ñëwee à la base département bi amul problème mais ville de Thiès au minimum ñetti communes yi fi am ak ville ak conseil départemental mais yaa xayti ñun jàpp nañu Idrissa Seck générosité boobu Macky Sall am moom dina am bu ko ëpp pour doomu Thiès jël ville bi joxal ñu ko Siré Dia jël la commune de Thiès Ouest bi ma concerné man nga xam ni mes ambitions de 2014 local 2014 restent toujours mes ambitions de 2022 incha allah ñu jox ko le ministre docteur Pape Amadou Ndiaye su ko defee ñoom le reste ñu jéem a xool ñoom seen biir nan lañ koy gérer su defee ànd bi dina doon ànd nawle ànd boo xam ni ñëpp dañ ci gis seen bopp. comme ni nga ko waxee mburu meeg soow mi daanaka jaxasoogul ci biir goxeeg goxaat yi te élection bi ku nekk xam na ni coalition bi ñoom ñaar ñoo nar a ànd dem président itam li nga xamante ne moom la wax mooy waxtaan leen seen biir ba juboo tànn li nga xamante ne moom mooy candidat idéal bi juboo bu amul naka ngeen nar a def. mais balaa juboo am waxtaan am te balaa waxtaan am toog am loolu mooy suñu problème. te benn amu ci. benn amu ci léegi nag comme benn amu ci li nga mën a def mooy ñun dévoiler nos ambitions. suñu bëgg-bëgg mu teel a leer ba suñuy ñëw ci table de négociation yi ñu xam ni kat ñun base bi waxoon nañu ni Siré Dia la ñu bëgg ville docteur Ndiaye la ñu bëgg Thiès Ouest loolu sañ nañ ko su dee ci Siré Dia il fut tête de liste élection législative au niveau départemental yàlla suturaal ko mu gagné département bi parce que dafa liggéey Thiès liggéey loo xam ni au niveau de l'emploi au niveau du social ak yeneen nit ñi Thiès waay bëgg nañu ko baax bëgg nañu lu baax soo defee lu baax dañ lay bëgg a rendre la monnaie ñun loolu moo tax ak ni mu doonee kilifa ubbeeku am yar am teggin yàpp nañ suñ ko jiitalee Thiès waay dañ am cofeel delloo ko rendre la monnaie li mu def ci ay doomu Thiès comme ni Idi def en 2000 bi mu accès au pouvoir. li nga wax dëgg la Assane mais xam nga cofeel rek ak yi nga wax bëgg nit ñi ak yooyu doyul est-ce que tey jii li nga xamante ne moom dañuy wax Thiès dafa am yu bëree bëri yoo xamante ne dafa manqué ci sa xalaat yow Assane Mbaye jàpp nga ni Pape Siré Dia buñ ko joxee mairie Thiès ville Thiès dina am xar kanam bu bees. dina am xar kanam bu bees parce que ki yor fasu gi tax war ko di la yóbbaale su yoree fas bu normal yaakaar naa ne du la bàyyi ci yoon wi donc moom bi muy exercer le pouvoir à travers la poste mais jël na li mu amoon yëpp del indi ko Thiès kon kooku suñ ko joxaatee beneen domaine boo xam Thiès waaye ñoo ko wóolu ci boppam ni ko séddaleel j'espère que dina séddale Thiès dina changer xar kanam bu bees parce que it nañu wax dara maanaam la ville de Thiès mairie bi le maire de la ville de Thiès man pour jàpp naa ni Talib Sylla mi ko yor da koo désacraliser da koo ñàkkal fayda da koo tuutal xam nga maire Talib Sylla nañ ko jël def ko ministre de la culture wala mu ji affaire fecc yeeg way yeeg yooyu mu yor. pour yow foofu la gën a mënee ci way yeeg yooyu. man jàpp naa ni moom c'est un homme de culture nañ ko jox culture xam nga mu dem gérer ji loolu ñu xool nit ku am gëdd ku am taxawaay. parce que Thiès du n'importe nit rek moo war a ñëw rek ñu jiite ko noonu daal man jàpp naa ni loolu moo ci sama xalaat par rapport ak ville li ma wax rek 2014 docteur Ndiaye moo nekkoon tête de liste majoritaire jàkkaarloo woon ak Idrissa Seck au local de 2014 sur les 19 centres de vote on avait gagné les 8 centres de vote muy une première sur l'histoire politique depuis que Idrissa Seck di politique mu ñàkk 8 centres de vote dans sa commune bi nga xam ni moom fa la dëkk di fa voté kon kooku
Thiès waaye am nañ cofeel ci moom aussi am na lu ñu bëgg te nit ku oyof la ku social la am na ay ambition aussi man pour man suñ ko joxee la commune ouest Siré Dia ville le reste ñu xool nu ñu ko gérer ñu ànd dans un ensemble def bi ay équipe yu fort dinañu changer xar kanamu Thiès. jàkkaarloo mi nga wax léegi dafa mel ni dina amaat fi nga xamante ne moom mooy Thiès ouest ndax yaa ngi wax Pape Amadou Ndiaye moom ngeen bëgg jiital ñu teg ko fa moom moo nekkoon 2014 tête de liste fi mu ne nii ki nga xamante ne moom mooy le maire Alioune Sow moom moo fa nekk te mu ko am doole ci parti Rewmi Idrissa Seck jàkkaarloo bi nar naa tàng. Alioune Sow Grand Thiès ba mu dëkk man ma dëkk fa man maa ko fa ëpp doole. yaa ko fa ëpp doole yow Assane Mbaye. maam Alioune Sow man maa ko ëpp doole Grand Thiès parce que moom depuis ba mu faloo ba tey mën naa jàpp ni Grand Thiès la mu fa waroon def ci dara te man sama yaay acteur de développement la biir Grand Thiès ñu bokk même parti politique yaa ngi dégg man aussi ma nekk acteur de développement biir Grand Thiès nekk acteur politique man Alioune Sow maa ko ëpp doole Grand Thiès waxatuma laak nag ñuy dem dans la commune ouest te jàpp naa ni li ëpp ci waa réew mi li ma dégg ñoom pare nañu pour wuñu pour Alioune Sow jiite liste Thiès ouest waaw. loolu la gars yi wax li ma dégg nag laa wax li ma dégg ñu ma koy wax. nga for ci weewu bay. foruma ko ci weewu bay lu ma dégg lu leer la man du ma waxantu man lépp lu may wax ci presse dama koy assumer ngir ëllëg damaa bëgg su may wax rek may wax lu ma gëm ak loo xam ni dëgg la ci man pour ëllëg waaw. mais maire gis nañ ko mu génne ay réalisation de wax li nga xamante ne moom mooy maire yi extension bi mu war a def ak yi jëm ci éducation ak yeneen nga ni amu fa ci. waaw xam nga bilan moom suñ la falee nga def ba sa mandat jeex ñu yokkalaat la ay prolongation mais bilan bi muy wax li ci ëpp état ci alalu état la ko defee sax mooy muy ville muy Thiès ouest parce que Thiès éternellement dañ daan opposé wu donc ci fan yi la ñu gis les promovilles les éclairages publics xam nga ay début de solution loolu moo tax pouvoir central ak pouvoir local war di déggoo saa su ne donc suñ la dénkee benn mbir même 2 jours sax mën nga def bilan bi mën na positif que mën na négatif léegi nag loolu Thiès waay ñoom ñooy apprécier mais man ci sama gis-gis su ma ko doon noté ci 20 sur 20 man dama koy noté par exemple 9 sur 20 waaw ci laa koy noté. tout était mu am moyenne de. waaw tout était mu am moyenne sama dëkkandoo la sama nit ku baax la nit ku ubbeeku la mais nag comme boobaak léegi 20 ans réew mi moo yor destiné des Thiessois nañ ñu mosal ñaari mairie yi rek ñu ñam. waaw changement quoi. ñu xool Thiessois yi changé chaque jour ceebu jën nga changé tey def maafe su neexul nga delluwaat ceebu jën yàqul dara waaw. jaajëf Assane ay ca xewal